nga défar tali du nonu nga tabax école du nonu wala nga def leneen wante nak fagn lay sété moy avant askan bi dila jox dara yaw lan nga def ki nga xamné dafa xalaat djel ala lu rewmi du def lo xamné fo tollu ñukoy gis té lolu amna solo du sax né dafa am dedet ñuko uppalé fofu ño fi nek wante jëmuñ ci tabax parce que buñ ci tabaxé feñ deug la donc dañ koy rawalé def ko ci ay bank wala ñen ñi gasul man nak dama tabax tabax taw bo ñu koy waxé am tax wa am tax la def fo tollu diko gis ha du nonu djel ay doomu adama parce que aussi dañuy wax wax valeur wax éthique té président de la république war ta am vie privée lepp ngeen wara xam ci mom dafa am yo xamné bima koy natali dafa am ben at ñim ndongoy jang sama université ñoo na ma yow dañ lay def parrain parce que ñun ci ñuy def parrain moy kay jangale ci université ba donc prof ya fa nek yeb ñu ci bari nek parrain ñu tok ben at rek ñu ne ma yow da ngay nek parrain ah mané waw pourtant man may président université bu ne ngeen ma baye rek ñu ni dedet fa yow te do enseignant comme les autres bu ñaan mu ne da ngay nek parrain man dal ma dem di wax sama jaar jaar bañu démé kër ga sama dom ba fa doon jangé ñoo no mémé papal li nga wax ni yépp nak manako mé bi ge deug la yow itam comme man parrain la il faut ma wax len sama jaar jaar pour ñu xamné détermination ak volonté rek mo fi nek deug la way ñak du la téré am jom marnan du la taxanan petite deug la way manako faaw xalé yi xamné fi la jaar té ñom buñu jaaré fi ma jaar ñomay raw ma yalla suñu borom may ma ay bande mané len té amna ñu nek fi ci yeen xamna ñu may dégg buma dem ni ma papa la ngay wax ni man ko dama koy wax parce que lolu il faut ñu woné né bo bu gé sa dëkk amna noy doxalé mané ko ah lam toro mu né ma ah mané ko yaangi jang dé yalla na yalla may baccalauréat mu né waaw mané ko bu la ko may nak do génn réew mi dé mu né ma nga né mané noy génn réew mi yow sa papa am université ngay am bac ne da nga dem bitimi rew xalatoko parce que lolu éthique la ñemewumako sama yaram duma ko may wa manako do genn manako fi ngay tok way école yi nga xamné xamo kañ lay tej xamo kañ lay tijji di grève ak yépp fi ci Sénégal du am ay jangale kat bo bugué dem université Dakar mol ngay djel xalé yi buñ bugué féku sen bourse nga fat len té du mo fi am ndar lolu yagul rek dama len né xam ngeen lolu tax ma am parce que ñom seeni dom nek ñu fi ñu nonu seeni dom nek ñu fi seeni dom nga bitim rew buñu fébéré duñu fi faju motax amuñu ay hôpitaux yu bax waxuma la ñom wante sen dom bu fébéré sax du fi faju bilan la wax de waxuma faju de mais check up li anglais nan check up bilan buñu def bilan sax France lañu dem def sen bilan man nak man lolu ñamewuma ko manako lam toru mu na manako do dem fenn fi ngay jangé ah mu jang be suñu borom dimbaliko
mu melni dañu wara gëm suñ bop ñun dama yag di wax né réew du ñak yow li waxuma li nekk ci kaw suuf rek yoré na réew mbey mi gantax yoré na réew waxalu waxatuma nak li nekk ci biir suuf muy ndox mi di pétrole bi di zircon bi di lu nekk ñu am ko mëna gañ waxalu nak li nekk ci jaw ji du nonu waxuma nak li nekk ci geej ji mais lool yépp